borom bi nee na ngeen tuub dellu ci yàlla yéen ñëpp yéen ñi gëm yàlla bu ko defee ngeen texe jëlee nañ ci ibnu abbas radiyallahu anhuma mu wax ni yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu tuubee yàlla da koy jéggal ba pare malaaka yi ko toppoon doon bind la mu doon def yàlla fàtteloo leen lépp luñ bindoon ci ay ñaawteefam ñaawteef yi de yàlla fàtteloo ay cëram lépp lu mu defoon ci ay ñaawteef yàlla fàtteloo palaas ba mu ko defoon ci kaw suuf si palaas ba ko tiimoon ci asamaan yàlla fàtteloo ko ay ñaawteefam pour lan bu dikkee yowmal xiyaam amul kenn amul dara ci yàlla bind ku mën a seede contre ko li neex na waaye nag tuub gi pour jaam bi gëm yàlla gëm seydina muhammad moo tax ñuy wax de li anna allaha tabaraka wa taala amara al muminina bi tawba yéen ñi gëm yàlla gëm seydina muhammad laa wax ngeen tuub ayyuhal mu'minuuna la wax waxul keneen mu ne yaa ayyuhal islaam amanu tuuboo tuub leen yéefar moom tuubam pour mu tuub moo dugg ci islaam amal kaafiru fa tawbatuhu islaamuhu fa islaamul kaafiri tawbatuhu yéefar bu buggee tuub rek da dugg ci islaam yàlla baal ko lépp lu mu defoon ci lu baaxul mu commencé liggéey nag jël nañ ci ibnu abbas benn waay ba ñuy wax siiw mooy ki rayoon Hamza ci xare Uhud la ilah bàyyi taxu yonente bi alayhi salaam am bés mu bind leetar yonente bi alayhi salaam ne ko man maa ngi Màkka de man de bëgg naa dugg ci islaam waaye dafa am benn aaya boo xam ne yàlla moo ko wàcce ci yow moo ma teree dugg ci islaam mooy fi yàlla wax ni gaa yi nga xam ne duñu jaamu kudul yàlla te duñu rey bakkan boo xam ne yàlla dafa araamal ku ko rey te duñ njaaloo waaye yàlla nee na ko def yee dana dajeeg mbugal mu ne ko man yii yëpp dama koo def moo tax kon ke jarul ma ñëw di tuub ay waay yàlla jaam yi ñor nañ ko di yàlla wàcc aaya bi illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin yàlla wàcc aaya de ne ñu dul ñu tuub ñu dëgëral seen ngëm ñu jëf-jëf yu baax yu rafet ñooña jëlale naa jégal leen sax waaye su yu ban yañ defoon dama leen koy remplacer ay yiw fay leen ko ay waay yàlla baax yonent bi alayhi salaam daal di bind wax siiw yónnee ko aaya bi wax siiw bindaat ko leetar ne ko yow aaya bi yàlla wàcce ci yow dafa am ay condition mu ne ko yan condition la am mu ne ko amalu saalih jëf yu rafet la wax man wóoruma ndax jëf yu rafet yooyee yàlla seet ko ba nangu ko ndax mun naa ko wala mënuma ko kon aaya bi dafa am condition mënugumaa tuub ndeysaan yàlla jaami ñor na ko de mu wàcc beneen aaya ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma doona zalika liman yashaw borom bi nee na yàlla ku ko bokkaale kese la dul jéggal de bakkaaru bokkaale ko la dul jéggale mais bakkaar bu mënti doon da koy jéggale waaye mi ngi koy jéggal ku ko neex yonent bi alayhi salaam bind leetar wax si yónnee ko aaya bi wax si xool aaya bi ne ko aaya bi dafa am ay condition encore mënugumaa tuub parce que man wóoruma borom bi nee na li ma ni saw la wax ku ko neex man wóoruma ndax neex naa ko wala neexuma ko kon mënugumaa tuub bi ne qul ya ibadiya lisina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim yàlla wàcc wat aaya bi ne gaa yi nga xam ne dañoo yàq seen bopp ci mooy yàlla ak weddi yàlla ay waay bu leen naagu ci yërmande yàlla bakkaar yëpp lay jéggale li neex na di parce que mooy jéggalekat bi yonent bi alayhi salaam bind leetar wax si yónnee ko aaya bi wax si ñëw Madina tuub dugg ci islaam wax si mi rayoon Hamza parce que tuubu yéefar mooy mu dugg ci islaam xoola Amr ibnu As ku siiw la radiyallahu anhu ne moom ci boppam nee na ba yàlla defee ci sama xol pour ma dugg ci islaam damaa ñëw ci yonent bi alayhi salaam ma ne ko tàllalal sa loxo sa ndeyjoor damaa bëgg a jaayanteeg yow nee na yonent bi tàllal loxoom ma bankaat sama loxo mu ne ma malaka yaa amri lii nag yaa ngi ma wax tàllalal sa loxo damay jaayanteeg yow dugg ci islam ma tàllal ngay bank sa loxo nee na ma ne ko man dama bëgg
dama bëgg ñu teg ko ci condition yu leer avant may tuub mu ne ko yan condition mu ne ko xanaa yàlla jégal ma li ma def yëpp garaaw na de xam ñu jégal ma bu mu wóor ne yàlla dina ma jégal kon ma tuub yonent bi ne ko yow ama alimta anna al islam yahdimu ma kaana qablahu yow ya amru xamoo ni islaam day màbbu lépp lu ko jiitu woon ki dugg ci islaam lépp lu mu defoon ci lu bon ak lu mu manti doon yàlla jégal na ko ko waay ne ko xanaa xamoo ni gàddaay jóge ci place boo xam ne mënoo faa jaamoo yàlla nga jóge fa dem foo mën a jaamoo yàlla day màbbu lépp loo defoon ci lu bon yàlla baal na la ko nekk aj kaaba ga day màbbu lépp lu ko jiitu woon ci ay bakkaar amru daal di dugg ci islaam kon yow mi mébét mucc da ngaa bëgg a mucc mais defal enquête nga leerlu bu baax nga xalaat nga settantal wallaay da nga jëli da nga trouvé te da nga gëm ni islaam mooy dernière occasion bu nekk ci sa kanam pour nga mucc boo xam ne mën nga cee profité yow pour mucc gu sax dakk laa wax continuer kon nag bu fekkee da ngaa bëgg a mucc ñëwal nga dugg ci islaam ku duggul ci islaam wallaahi du mucc ku dugg ci islaam nag di nga mucc kon duggal ci islaam nga mucc waay wasalaamu ala man ittaba al huda wasalaamu ala man ittaba al huda mucc mooy ki topp njub wal huda te njub hëdduy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njub mooy njubu yonent bi alayhi salaam borom mi nee na bu ngeen ko toppee rek jub nit ki point bi nga xam ne ëllëg nit ki dina ci mucce mooy sopp Seydina Muhammad képp ku sopp Seydina Muhammad ëllëg mën ngaa mucc képp ku bañ Seydina Muhammad ëllëg doo mucc da ngay alku yoon wi nga xam ne moom kese ci la jaam bi mën a amee yàlla sopp ko mu mën a sopp yàlla mooy topp Seydina Muhammad borom mi nee na qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumullaahu du ci yem de borom mi nee na bu ngeen bëggee yéen bu ngeen nekkee ne da ngeen a bëgg yàlla topp leen Seydina Muhammad bu ngeen ko defee yàlla bëgg leen du ci yem mu jéggal leen seeni bàkkaar parce que borom mi nee na jéggalekat la sadaqallaahu al-aziim kon ahlan wa sahlan wa marhaban bil islaam ñi ngi dalal di yaatal islaam fii safinatul iman islaam mi ngi nii mi ngi ci bato ngëm yàlla mi ngi dem di wër ilaa xalbi kulli zi hazin azim ay waay xolu képp ku nar a am sens bato bi dina teer ci sa xol ñi ngi yaatal islaam di ko dalal moom islaam mi ngi nii ci bato iman bato gëm yàlla gëm Seydina Muhammad képp ku yàlla nar a baaxee nga nar a am chance wallaay bato iman dina teew ci sa xol nga dugg ci islaam ay waay ñëw leen waaye ndax ngeen texe gi ñëpp lañ ko yéene wassalaamu aleykum wa rahmatullah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
حي على الفلاح حي على لا